أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi leen di nuyu te di leen ziar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xaban di nuyu mbokki daara ji yëpp di leen ndokkeel di leen baal ak tey baal ñëpp ak ñaan yàlla ñu fekk réew ñu bari ñaan yi mbokk yi ñaan yëpp yàlla na ko yàlla nangu te boole ñu ko. mbokk mi laaj nee na ndax lislaam dafa am nu mu sant nit mu tuuree ni buy tuur ndox mu def noonu. waaw am na ci téere yi de ñu jàngale teggi ni faj aajo. kuy tuur ndox wala ngay tuur dugub teggee ñi war a àndal moom téere yaa ngi koy jàngale barab bi nga ko defee noo fay duggee wax bisimilah bala ngaa dugg ci barab ba jiital sa tànkub càmmooñ sa yére it nga yeex koo aj ba jege suuf maanaam nga xam ne sa awra daal fu mu mënta ñàkk feeñ lay feeñ bu ko defee bu dee da ngay tuur ndox it nga ci barab bi nekk barab bu laab nga yegg suuf nga yegg suuf tuur ndox laabu jóg ci ndox moo gën boo ko awul ay bant wala ay xeer mën na ko bu dee barab boo xam ne nag dafa am sobe te fekk muy barab bu nooy nga xam ne boo taxawee di gaanuwaay du la tis te boo toogee sa yére taq sobe foofa dañ lay sant nga taxaw gaanuwaay waaye doo toog ndax boo toogee sa yére taq sobe te boo taxawee du la tis ndax fu nooy la waaye bu dee barab boo xam ne dafa kekki ba noppi taq sobe nga xam ne boo taxawee mu tis la boo toogee sa yére taq foofu dañuy wax ne la bu fa tuur ndox dañ koy tere loolu daal ci teggi ñu santaane la ak it bëgg nga làqu nit ñi ba buñ la gis sa jëmm buñ dégg sa yëngu xaw a sori nit ñi buñ dégg sa yëngu nga xam ne kon bu fekkee wanag la moom nga dugg ci wanag nga tëj buntu ba ba ñu dugg ci wanag rek daal di taxaw noonu di kii jàpp ne kenn du balaa kenn ñëw ma noppi ak yu mel noonu loolu yàgg doo tab ji delloo buntu bi bu dee ci àll nag nga dem ba sori nit ñi te làqutu ci ginnaaw dara booy faj aajo loolu daal bokk na ci teggi ni nga xam ne islam da ko santaane te booy demee nga yóbbaale looy laaboo nga xam ne bul jékki-jékki dem faj aajo ba noppi nag door a wuti looy laaboo da nga di ko yóbbaale waajal ko ba noppi dañuy bañ it di tuur ndox bu doon ci àll di ko def ci pax moo xam ne gasoo ko nga xam ne mën naa am kërug mala la woo xam ne mën nga faa def lor fekk la ca dara génn fa lor la wala yu mel noonu waaye bu fekkee dangay gas mën ngaa gasum pax nag faj ci aajo ba noppi suul ko loolu moom sopp nañ ko waaye def ko ci pax moo fekk noonu rek gësoo ko fa loolu dañ koy tere yu mel noonu daal lenn la ci teggi ni nga xam ne bëgg nañ kuy faj aju mu def ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na lan la charia wax ci anniversaire nit kuy feetu bis bi mu juddoo ne rawatina bu fekkee da koy def ci dati tubaab yi loolu day du aada yi jullit yi moom dafa mel ne tubaab yi ñoo ko aada woo def di feetu seen bis biñ juddoo day lu mel noonu rek moom ab jullit wërta toppandoo ñooñu wër leen jéem a toppandoo ci seeni aada rawatina di ko defe niñ koy defee di ci fo di ci caaxaan amaa nag nit ku bàyyi xel bis bi mu juddu woon di ci sant yàlla nag loolu moom war naa mën a nekk bu fekkee da cee def lu baax ngir sante ko yàlla ndax sax na ne yonent bi alayhi salaam laajoon nañ ko woor gi mu doon woor bisu altine mu ne ci la gane àdduna di ci fàttaliku yàlla ci sant ko ci xéewalam mi ngi ko defal waaye doon daje di caaxaan ko fo ak daf loo xam ne lislaam da koy tere moom wala daf loo xam ne aaday ñeneen la moom loolu ab jullit waru ko def ab jullit it nag dat yi mu war a jëfandikoo mooy dati jullit ñi dati jullit ñi moom daal ni jullit nit ñi war a jëfandikoo waruñoo nangu noteel gi ñu noteeloon wéyloo ñu ci dati tubaab yi ba nga xam ne ni looy date ci nga koy date waaye seeni xew-xew seen lépp ci date jullit ñi lañ ko war a defe moom ku ko defa na xëy na jublu ci sant yàlla te def ci loo xam ne ak jaam lu baax aw yiw la ci def bu baax amma bu dee fo wala caaxaan wala defe ko ni ko ñaan ñi defee nag loolu toppandoo ñoo xam ne bokku leen diina te loolu dañu ko tere woon wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daa bëgg ko teqaleel diggante kuy doomi soxna ak ku dul doomi soxna loolu de ci taarixu réew mi la bokk nit ñi dañ leen a séddale woon bu njëkk ay kuréel ñi nga xam ne
ci wàllu diine jàng diine di ko jàngale ci la ñuy yëngu ñooñu lañ daan tuddee doomi soxna. ñiy falu di yilif nit ñi tudd leen ay ceddo. ñenn ñi doon ay liggéeykat kenn ku ne ñu tudd la seen liggéey ñi nekk ay tëgg ñi nekk ay wuude ñi nekk ay nangam ñi ànd ak nit ñi di leen taggal di leen wax seeni jaloore ñu tudd leen ay géwél. loolu sedd lépp aada la bu fi newoon waaw ñi féetewoo diine nag daan jàng ko jàngale ñooñu lañ doon tudd ay doomi soxna wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku ñëw ci jàkk fekk ilimaan nee na julli gee ba noppi di def safa witar yow moom nga jàpp ne day julli gee tax nga ànd ak moom mu julli benn rakkaru witar daal di toog taaye sëlmal muy laaj ba xam yow nooy def. ni ngay def mooy da ngay jóg dolli benn rakka sëlmal mu nekk naafila ndax mënoo roy ci moom day naafila yow nga julli farata kuy naafila mënta jiite kuy julli farata waaye nag ginnaaw am nga benn rakka boobu te waxtu yaatu da nga koy mottali beneen jàppee ko naafila te julli gee boo noppee doo def say naafila wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dañ koo dénk ab xaalis waxtu génne muurum koor jot tem yaakaar ne bu weeru dee dana am xaalis ndax sañ naa leb ca xaalis boobu génne muurum koor. waaw dañ koy sant sax nag moo xam xaalis boobu yor na xaalis wala day leb feneen képp koo xam ne yaakaar naa ne dana am wala am na xaalis boo xam ne daa téewul jotu ca dañ koy sant mu mënee leb mu leb génne muurum koor bañ mu raw ko su ko defee boo xaalis bi dëkkee mu fay ku amul yaakaaroo ko fenn nag kooka wàcc na ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon liggéey ba liggéey fukki weer ak benn am xaalis boo xam ne mi ngi ko doon denc ko fukki weer ak benn ci bi wenn weer wi nag mu liggéeyaat ci loo xam ne su ko booleeg lu njëkk la dana mat nisaab waaye lu njëkk la matutoon nisaab muy laaj ba xam ginnaaw xaalis bi moom am na loo xam ne fukki weer ak benn la am matul nisaab am loo xam ne wenn weer dong la amagul ndax day génn asaka lépp wala déet. waaw dañuy xool ba xam lu mujj loolu fan la jógee bu fekkee xaalis bi fi nekkoon moo ko jur da doon commerce nga xam ne xaalis bii fi nekkoon ci la jënd marchandise jaayaat ba bi weer wi ñëw di mottali at mi mu mat nisaab kon asaka da koy war ci lépp. bu dee beneen xaalis nag boo xam ne jógewul ci xaalis bi fi nekk dañ ko may dañ ko sarax da koo doon waaye daal jógewul ci alal ji moom beneen xaalis bu jóge feneen la bis bi mu jotee xaalis boobu ci la door a am nisaab kon bis boobu lay téye bu déwénee te xaalis ba mat nisaab mu asaka doon ca war kon ñaar yooyu la ñuy xool xaalis bi dolli ko ci weer woowu fu mu jógee bu fekkee xaalis bi fi nekkoon na ko jur kon asaka war na ci bu fekkee ne xaalis bi jur ko nag mi ngi door a am nisaab wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon julli lu mel ne kaalaam wadd ndax dana dagan ci moom mu sëgg far ko. waaw bokk na ci yi dagan ci julli day lu mel noonu mu wax kaala gu wadd nga sëgg jëlaat ko delloo ko barabam bokk na ci lu mel ne bandu sutura bu mu sampoon bant ba daanu mu sëgg jubbantiwaat ko loolu du yàqu julli yi dagan ci julli la bokk wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne kafaara da ko war ci koor ndax mën naa bañee sësale fay bis bi ak kafaara gi ak muy laajit kafaara nu muy toll. waaw ñaari yëf la koo xam ne dafa dog ci bëccëgu ramadan te tay ko ci lekk mbaa naan mbaa génne maniyu wala jaxasoog soxnaam wala mabbu yéene mu def ko te tay ko te jublu ci xotti war may ramadan def na bàkkaar bu rëy koor ga yàqu na dana àggale bis ba te dana ko fay bu noppi kafaara fay gi nag mooy bis lay fay rek ci biir at bi faaw da ko war a fay kafaara gi nag benn mu doon leel juróom-benn fukki miskin ku ne mu joxal am muddu wala mu woor ñaari weer yu toftale bu fekkee daa tànn leel juróom-benn fukki miskin moom juróom-benn fukki miskin yi day mat kenn ku ne am mudd la lay jox dee su ko dajee di ko jox kenn dee su jël fanweeri nit ku ne mu jox ko ñaari mudd kenn ku ne benn mudd dana wut juróom-benn fukki nit ku ne mu jox ko benn muddu 625 grammes la ci ceeb loolu lay def wallahu taala alam. mbokk muy laaj nee na li sunu borom wax ne yaa ayyuha alladina amanu la tattaxidu aduwwi wa aduwwakum awliya mu ne ndax loolu day tegtale ne ab julit warut a xaritoo kudul julit ak it mu ne ndax bu fekkee faatu na dana jaadu ci moom muy topp bokk ci rob ba aaya jooju day tekki loolu ak yeneen aaya yu koy tekki ni kudul julit moom ab julit du xaritoo kudul julit laa tajidu qawman yuminuna billahi wal yawmil axiri yuwadduuna man xadda allah wa rasulahu
am na yeneen aaya yu tegtale loolu. xaritoo moom ak cofeel la, loolu nag deesu ko def ko dul ab julit lay xaritool. loolu nag dàqut jëflante, rawatina bu nekkee dëkkandoo maamu sa mbokk, man ngeen a jëflante, man ngeen rafetal jëmee ci moom, xëy na di ci yéene wala sax yàlla gindi ko mu tuub. ndax laa yanhaakumu allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddiini wa lam yuxrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. bu fekkee du jullit te nekkul mu xaarib, maanaam koo xam day jël ngànnaay jëme ci jullit ñi, moom lislaam terewul ñu jëflante moom jëflante bu rafet ci kaw ak dëkkandoo wala ak mbokk wala bokk di liggéey. mën nañu jëflante moom waaye loolu nag du doon ak xaritoo moom koo xam ne day xam sa biir nga xam biiram, waaye mën nañu jëflante rafetalante, di deflante ay teraanga. bu la defalee teraanga nga delloo ko, wala it bu amee xew nga defal ko teraanga, bu faatulee nga jaale ko wala yu mel noonu. loolu lislaam du ko tere, waaye nag du doon xaritoo. bu faatoo it nag ci mazhab bu Maalik moom dañuy tere nga topp ci ab rob, mën nga ko jaale ci moom deful kii dund, waaye dem di ko topp loolu teral ko la. lislaam ci mazhab bu Maalik moom dañuy tere ab julit di topp ci robu ab yéefar donte bàyyi ba. wallahu taala ahlam. mbokk mi laaj nee na ay ndaw ak i mag yu bokk dëkk ci ab dëkk, nee na ndaw ña nee na bëgg a dund seen diine, nee na mag ña nag ñoom lañ fa fekk mag ña daan ko def, ñi leen jiitu woon rek ca la ñuy yem, bu dëppoog diine bu dëppoo wut ak diine. muy laaj ba xam muy sàkku lan lay laaj biir ndaw ñooñu. li may laaj foofu de mooy ndaw ñooñu fu ñu xamee diine. bu fekkee ne mag ñi dëkkal ci dëkk ba ñoom ñooy leen jur te ñoom dunduñ diine, ñoom ndaw ñi fu ñu xamee diine kon jàpp naa ne nag dañuy def la mag ñi doon def. dañoo war a gëstu loolu mag ñi doon def lan la. bu mag ñi doon def lu dëppook diine lu baax na. bu dee aada ju rafet lu baax la, ndax léeg-léeg it am loo xam ne aada lay doon waaye diine du ko bañ. su boobaa nag loola kenn du ca inkaar nit. lépp loo xam ne aada ju rafet la dee su ca inkaar nit. li ñuy inkaar nit mooy lu bon. nit bu koy def buy def lu baaxut moom loola lu ñu war a inkaar la, te buñ koy inkaar bil hikmati wal maw'izatil hasana. waaye ñoom daal bu fekkee ne ci dëkk ba lañ jàngee fa lañ yaroo, kon mel na ne ay mag nga fa yoo xam ne ñoo leen jàngal ñoo leen yar. mag ñooñee nag xamal leen loola ñu xam ay roywaay lañ ci ñoom. kon nañ def bay dund ak nit ñi nañ def noona. bu fekkee day ñoo xam ne dañoo génnoon dem feneen jàng del siwaat nag nañ bàyyi xel ne diine buy cee woote da nga cee woote ci xikma. bis boo jàppee ne ñi fi nekk sax li ñuy dund du lu jag, loolu deesu ko xëy dindi bayna laylatin wa duhaaha. du tey rek nga ne mu sotti. Ibrahima alayhi salaam woote loon nañ ko Makka dir bu yàgg, mu nekk fa xërëm yi waxut ci dara ba mu amee ndigal ginnaaw bi la ko door a teg. lépp loo bëgg a dindi it nag rawatina bu fekkee ña ngi ko seqal say kilifa lañ ci xikma nga mën a def ak rafetal ak dindee ko sa jikko yow di rafetal di wane melaw baax, maanaam jëmmi diine ji nga dund ko ci say cër njëkk nga koy wax ci saw làmmiñ. saa booy rafetal di jëfalanteeg mag ne lislaam santaane jëfalanteeg mag donte bi yéefar la, loola bu dee mag mu jàdd yoon sax bu yàggee loolu mën na koo dëpp. loolu daal laahu illaahi laa biir sama bopp di ko laa biir képp koy doxee noonu wala ku ne ci jaww ji mel noonu. wallahu taala alam. mbokk mi laaj ndax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mas naa gis géej. ci téere yi jàngale siira de luy saxal ne yonente alayhi salaam mas naa gis géej amu ci moom lu leer. ñuy wax ne bokk na ci sax ci ay mu'jizaatam yuy dëggal ne alxuraan dëgg la ni mu ko melale te mosu koo gis. wax nañ sax am na français boo xam ne ci loolu la tuube woon, jàng alxuraan ni muy melale géej mu laaj gëstu ne yonentu alayhi salaam mësta gis géej, mu ne kon lii wax yàlla, ndax kenn mënta melale ni géej te gisoo ko, kon yàlla daal di tuub. loolu nettali nañ ko. am na nag ñuy wax ne gis na ko ci waxyu, am ñuy wax ci gént. xadis bi mu waxee ne taxañal ma sama borom taxañal na ma suuf si ma gis ay penko ma gisoo woom, wala ne sama ñoñ muy jullit ñi seenu nguur dana àgg ci fa lañ ma taxañal lépp àgg. bu fekkee taxal nañ ko suuf si kon gisaale na ci géej yu mel noonu, am na ñuy wax loolu. ak waxit ne am ñuy waxit ne bi muy gàddaay wet gi yoonu mu jaaroon tariqu saaxil dafa mel ne dafa génne Makka mel ne ku jëm Yaman ba mu sori mu jàdd jëm sow door a jàdd nag jëm càmmoñ, nga xam ne day mel ne dafa xaw a leru yoonu tefes gi. waaye nag luy firndeel ne
àgg na ci foo xam ne gis na géej mu nekku ci xadis bi kon liñ jàpp daal mooy bu ko gisee it wax yu la wala ci gént waaye gisu ko ci saaxir moom ci liñ xam wallahu taala ahlam. mbokk mi laaj nee na góor goo xam ne dafa am soxnaam nee na bi muy waaj a faatu ñu jël man ni yoom góor gi ginnaaw ba mu faatoo nag ñu defal ko jigéen ji ba mu ëmb ca muy laaj loolu ak ndax doom jooju dana doon wala déet. góor gi ba mu faatoo lu sëy ba tas moom moccoon ko ñooyam kon foofa bu fa doom sosooti góor gu jur ko jëmmi jëf jooju it nag dagganul ci lislaam te bu ci doom soso yi du doon doomi yoon ndax ba góor ga faatoo sëy ba tas na wallahu taala ahlam. mbokk mi laaj nee na étudiants yi nekk bitim réew di jàng nee na amuñu bourse amuñ dara ndax man la leen jàppe doxandeem yi nga xam ne dañ leen di jox asaka ak muy laaj ba xam ndax ñoom muurum ko wàcc na leen ak ndax sax mën nañ leen ko jox. ku ci amul faqir la wala miskin koo xam ne amul lu ko doy dund rek ba déwén kooku faqir la bu dee ku amul dara nag mooy miskin ñooñu manis na leen a jox asak moo xam dañoo tukki moo xam tukkiwuñ ginnaaw amuñ rek fuñ mën a nekk buñ amul ñu ñàkk lañ. muurum koor nag ajuwut ci womal moom bisu iid ku ci am loo lekk mu des dara muurum koor war na ci la mu des bu fekkee ñoom nag bisu iid bi kenn amuñ luñ lekk booba muurum koor wàcc na leen warul leen waaye buñ ci amee nag luñ mën a lekk mu des lam des ci lañu war a génne muurum koor ku ci amul dara nag muurum koor wàcc na la waaye sax sañ nga koo laaj wala bokk sañ nañ la ko jox ndax yow da ngay déggu ci faqir ak miskin te ñoom ñaar la ñuy jox muurum koor wallahu taala alam. mbokk mi laaj lan mooy àq yi nga xam ne nit ki am na ko ci digganteem ak i goroom. àq lislaam di moo ci jiitu àq jote googu it dolli ko ci ndax ak ngoroom le dafa nuru ak jegejaale dafa nuru ak mbokk doonu ko ay nuru na ko ba tax lu ñu war a bàyyi xel la. yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci li mu waxoon saxaaba yi bu ngeen ubbee misra dénkoon na leen ñu rafetal jëme ci ñoom ndax am nañ ak mbokk ak kóllëre am boo xam ne dafa wax ne ak mbokk ak gorom le xam ne am na ku ci waa këram koo xam ne foofu la jógee woon loolu taxaw nu mu dénkaane illaa lekk ne na ngeen rafetal jëme ci ñoom day wane ne nit war naa fonk ay gorom ndax ay julli lañ waaye ndax ay gorom lañ ci teraanga ci rafetal jëme ci ñoom ci rataxal seen diggante wallahu taala ahlam. mbokk mi laaj nee na lu tax jàngale Sëriñ Tuubaa yi génnul Sénégal wala ba wax génnul Bawol sax la wax mu ne lu waral loolu. ma ne du ma wax ne jàngale Sëriñ Tuubaa yi génnul Sénégal xëy na tasaaroo wut ni mu war a tasaaroo àggagut fépp waaye nag mi ngi dox bi ci des it yàggee gut noonu nag buñ xoolee téeméeri at ak nangam loolu ci dunduk ab pas-pas du lu bari lool rawatina bu ñu xoolee ne lislaam biñ ko wooteeg bi mu accès ak Afrique bu tasaaroo fi ab diir bu xaw yàgg la pas-pas ci boppam aw doxinam mënta gaawe nen ni bàyyi xel loolu bu ko defee nag li tasaare bu woote mooy xam woote bi lan la jumtuwaay yi jëfandikoo ngir tasaare ko ñu am ko ñaari yëpp nag dajeegut fii woote bi ñu bari ci noonu xamaguñ ko ñu ngi ci biir di ci dund rek di jariñu waaye ñi ci xam li sëriñ bi doon woote dëgg lu mu doon bariwut kon yitte ji foofu war a njëkk jëm ba xam ko ndax tey ñaar ñu toog di waxtaan rek yu bari ci ñoom boo leen dégloo bu ñuy wane sëñ bi ak li mu doon duñ bokk lu ñuy wax mbir yi war demee noonu kon xamaguñ dëgg-dëgg li sëñ bi doon woote kon war nañ koo xam ba mu leer ñu nañ ñaareel bi nag ñu jëfandikoo jumtuwaay yi ñu koy jottalee ñeneen ñi ci des lakku ñuy wolof lakku ñuy arab dong làkk yu bari la ñuy làkk kon war nañoo jàng làkk yooyu yëpp ginnaaw bu ñu jekkoo làkku arab yi nga xam ne ci la sëñ bi doon bind tuxal ca yooya loolu nag am nañu ci def ay góorgóorlu di tàmbali di bindaat yenn téere yi ci mbindin woo xam ne mën naa àgg ci ñi dégg arab ñëpp waaye di ko tekk ci yenn làkk it ñu ngi koy tàmbali di ko tekk ci français ak anglais ak xëy na ay italien yu demee noonu mu ngi tàmbali am liggéey yooyu nag xëy na bu wéyee incha allahu taala mën nañu dem ba jëmmi jamono fépp fu ñu am yaakaar ne war na fa mën a àgg dana fa àgg incha allahu taala wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne
dafa toll ab diggante boroom këram faatu ñu teg ci ay bis mu am doom mu ne ginnaaw idda ji day jeex ndax ñaawlu gi muy tënj gi ndax day jeex wala moom wala déet. waaw jigéen bu boroom këram faatu day iddawu gi nag mooy ànd ak tënj. kenn ku ne sa idda day ànd ak ku tënj ki ëmmut day toog ñeenti weer ak fukki fan di ko iddawu boole ca tënj ki ëmb nag day toog di iddawu boole koog tënj boobu muy am doom noonu mu amee ñaari semaine am doom bu fekkoon te ne dafay ëmb ba daa toog juróom-ñeenti weer door am doom it lépp da koy booleeg ak tënj. kon ñaawlu gi idda ji lay taxool fu idda ji jeexee jeex na. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jullit yi nekk ci bitim réew nekk ci barab yoo xam ne ay yahuut ki nasaraan ak ñeneen ñu gëmul dara dañ fay jaxasoo nee dañuy rendi yàpp yi nga xam ne doo xam ba xam ku ko ci rendi ak it nee na yàpp yi fi ñu koy jaayee dañ fay jaxase yàpp wu dagana wu daganut yàpp maam bu xoox yàpp xar dañ koy boole donte boo dikkee di jënd yàpp xar waa ji jaay dina la génneel ne lii mooy yàpp xar muy laaj loolu ci war ab jullit. bu dee ñuy jaay moom bu ko leeral ni yàpp xar la na ko bu ci rafet ñaawee njort ne laal na weneen yàpp na ko raxas bala koo togg bu ko raxasee mu set. amma di nattable rendi bi jaar na wala jaarul yoon nag bu fekkee ne barab ba ña fa not ay ahlu kitaab lañ na jàpp ne ahlu kitaab kon xëy na ñoo fay rendi mën naa am ay benn ñu ci rax ñu ne ñeen bu fekkee ñu fa rax ñoo xam ne gëmuñ dara bu dee day réew moo xam nag ñi gëmuñ dara ñoo fa not na jàpp ne kon lañ rendi baaxut. ak lu mën a xew nag saa buy sikki sàkk moom nattable yàpp wii kët ki ko rendi ahlu kitaab wala bokk ci looy sikki sàkk bokk fa daamaa yari bukk ilaa maa laa yari bukk la ñu taru islam jàngaloon. ndax it nag mbokk yi xam naa su ma ko waxee sax mbokk yi bu soobee ndaw ko nday danañ wax waaye lekk yàpp du farata kon bu na saa boo demee ba foo xam ne rek sa xel dalu ca ba ko bàyyi ko fa bu amee yaakaar ci ne ay ahlu kitaab ko rendi nag suba wa taamul ladina utul kitaab xillun lakum sañ nga ko jëfandikoo. bu dee nag jaxasoo gi rek la moom bala nga ko rek raxas ko. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku takkoon soxna ba jël ko nee na nag bi mu fa amee diir rek soxna si daw dem nee na bi mu dawee dem nag ginnaaw ba ñuy ñaan baat woo ko téléphone di ñaan baat moom it nangu leen a may baat mu ne leen buñ bëggee may leen baat dañuy ñëw ba ci moom mu ne nag loolu yàgg ndax mën na at muy laaj ba xam ndax su ko mayee baat ci téléphone dana wér ak ndax amul ay àq ci bañ gim ko may bañ a may baat ci diir bu yàggee noonu. waaw su fekkee ne day noonu mu wax la demee nga xam ne soxna si daa jékki-jékki dem loolu mu wax baax na ñu ñëw toog waxtaane ko waaye jàpp naa ne nag bu leen wooyee ñu lànk bay ñëwit nag moom waroon naa mën a dem lijjanti soxnaam su yàlla dogalee mën caa jot ndax dafaroo moo gën sulhu xayrun su demee ba gis na dafaroo mëntaam nag mu yewi ma maye baat bu ko mënee maye ko bu ko mënut bu fayu ko alal mu fayu ko alal ñoo xale ba juboo ñu fayu ko lañ koy fay mu wàcc ko waaye bàyyi ko noonu moom gënut nag moom wàcc ko yoru ko ñeeg googu it nag jërul mu leen cee topp ginnaaw moom wax na leen nangu ñoo ñëw moom na dem lijjanti soxnaam bu demee wax ak ñoom ñu lànk su leen mënta baal bu ko neexee fayu leen alal ginnaaw ñoom moo jékki-jékki bëgg a dem te ci lu dul ñu am le yan loolu yuñ ko lor waa sañ naa fayu ko alal luñ déggoo ñu fay ko mu tas sëy bi wallahu taala alam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون